faslun faraidul xusli ay faratay cangaay niyatu moo ca jëkk inda shuruuci fa ngay tàmbalee ca cangaay la première la nga jëkk raxas ci sa yaram nga fas fa faratay cangaay wal fawru ak gaaw jokkale mu sotti benn rek min gayri tafriqin yasir kasir waddalku ak bomb ci mazhab bi farata la ci cangaay farata la ci njàpp mazhab yu bare nag du ca farata dégg nga waaye dañu koy def seen dalil mooy xadis ba wax ni summa tufiidu lmaa alayka fa ida anti qad tahurti gannaaw ga nga xëpp ndox mi ci sa kaw soo defee ni def ni jigéen la doon waxal ni ko boo xëppee walal ndox mi ci sa kaw fa ida anti qad tahurti noona yow dal ngay laab ñu ni foofa xadis ba tudd fa bomb laay jeet ba muy wax njàpp faxsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi waxu fa ni waddlu ko yooyu yaari dalil la ñu ni ñii ni dal ko du farata ci njàpp xanaa sunna bu ñuy doxal la ndax noonu la ko yeneen daan doxe imam Malik nag jël na beneen dalil boo xam ni xëy na nag it beneen mujtahid badul moom mën na ca bañ jàpp moom mu ni lii sama dalil yaramu toll ni yaramu yonent ba alayhi salaatu wassalaam te wér na ci xadis ni jàppee na luy tolloog mudd liibaru ndox sangoo luy tolloog saa 2 liitari ndox ne yaramu toll noona su jàppee ci mudd ndox te bomb àndu ca doon xëpp ci cër yi dana des deneer bu tooyul te kon njàpp amul julli du am bu dee cangaayit 2 liitari ndox su ko xëppee ca yaramu toll noona ca kaw ba ci suuf lépp tooy ba luy tolloog lelli tuwoowu tooyul amul ca kaw ak suuf ak biir tànk ak yëpp nee na loolee munta am te àndul ak bomb kon bomb waajib la munta ñàkk loolu mooy xalaatu Maalik lu dëgër la itam nag wax dëgg ci ku ko bëgg a tatbiq da nga xam ni dëgër na wal umumu ak matale farata la ci cangaay bu benn des ci yaram yi lu tooyut wa sunanuhu ay sunnay cangaay xas